président Poutine day moom mel ne daal menace gi muy menacé occidentaux yi Europe ak Amérique moom këpp ca réew ca benn yoon moom daal mi ngi waajal boppam bu baax a baax a baax ca tëkku gu mu tëkku lenn ci réew yi ne seen loxo bu duggee ci guerre bi dinaa utiliser arme nucléaire ci yéen mel ne day këpp ca ndax lu bëree bëri day faral di ko amal supervision ci wàllum exercice militaire wala boog exercice des forces nucléaires russes amalaan na ko ay tàggatu ñu def ci wàllum naka la ñuy jëfandikoo seen arsenal nucléaire ñoom waa Russie mu di ko def léeg-léeg di ca ànd ak président bu réewum Biélorussie di Alexandre Loukachenko kon Poutine defaat na ko teewee tàggatu goo xam ne Russie mi ngi wéy di ko tàggatu ci wàllum naka la ñuy jëfandikoo seen arme nucléaire yi. arme nucléaire yi nag Russie yi tax mu koy tàggatu mooy daal li ma leen ci waxoon mooy occidentaux yi ñoom dañuy wax ne daal xel sax xalaatut ñuy bàyyi Russie di gagné seen diggante ak Ukraine loolu nag ci wàllum daal psychologiquement loolu nekkul loo xam ne lu baax la waaye itam ci en tant que li ñuy incarné mooy lu mel ne États-Unis kon di incarné moom moo nekk daal ki jiite adduna beeg waa Europe yi ci des ci aju Amérique ànd ak Europe daanaka ñoom ñëpp di xeexo di maanaam di jàppale benn réew ngir mu am ndam ci Russie te mënul am ndam bu Russie amee lu mu bëgg dina nekk nag kon lu doy waar ci ñoom coup fatal lay doon moo tax ñu ne xel xalaatul ñuy bàyyi Russie di gagné ba tax na sax ci la Emmanuel Macron waa Angleterre waxoon la ñuy wax ne dañuy yebal ay troupe ngir ñu jàppale keneen ndax xalaatuñoo bàyyi Russie di gagné loolu yi nag ba ñu ko waxee la Poutine wax ne xam ngeen bu baax a baax yéen waa Europe ni am nañu capacité fi ngeen mën di nekk ci seenam réew ñu bombardé leen léegi nag képp koo xam ne sa loxo dugg na ci guerre bi daañu la attaqué arme nucléaire que sax la ñuy utiliser loolu kon la Poutine wax làq ko làqalu ko waaye itam yëmu ca réew yi nga xam ne ay alliés lañu te ñu jegee yenn ci ay Europe mu yóbbu fa kon lenn ci ay jumtuwaay de guerre dem ba ca Cuba gi nga xam ne kon digganteem ak Amérique sorewuñ donte nag Cuba ak Amérique moom dañu laaloo benn yoon Cuba kon di allié bu réewum Russie mu yóbbu fa kon ay jumtuwaay de guerre benn sous-marin nucléaire kon yóbbu na ko fa loolu yëpp kon di wàcc ndax moom daf ni boo xamee ne Ukraine utilisé na arme boo xam ne ci réew occidentaux yi la ko jëlee ba laal dara ci Russie na xam ne réew mokk ko jox déclaré nañu ko guerre ñoom waa Russie te dem daañu jëfandikoo arme yi ñu mën di am rawatina nag arme nucléaire ci kawam mu pare kon ngir xeex ak ñoom moo tax daal moom waxtu nekk tam mi ngi def ay exercice bokk na ci kon di tàggatu ci wàllum nucléaire ngir ne bu ko guerre bi laajal dana ko def ndax Russie Poutine moom li mu wax leer na nee daal lenn luy nar a naqasal kaaraangay réewam du ko xalaat ba ñu ci dara kon loola ba tey ma nga ca di ko waaj tey itam ñi nga xam ne ko dañoo def ay turbam wéy di guerre ci suuf bu leen fàtte itam nag ni mbokkam mii ca Corée du Nord moom muy Kim Jong-un moom itam am na lu mu déggoog moom te itam daal bu mu bett kenn daal ci ne bu ak xeex tàkkee ci diggante ñaari wàll yi moom itam dana ca dugg ndax moom mel na daal xiif na lool Corée du Sud ak Corée du Nord xaw ma ak Amérique xaw ma nag lu mu toogaale waaye daal moom xiif na leen lool ay armes yu bare daal defar na ko te daa mel ne daal moom xeex ak ñoom dongutee mu daal di koy jëfandikoo. guerre bi dox ci diggante Ukraine ak Russie fan yi waxoon naa leen tuuma ju ñu yëkkati teg ko ci diggante ñaari réew yi muy Corée du Nord ak Russie xam ngeen ne ñaari wàll yi moom am nañu ay accord ay alliés lañ yu dëgër léegi nag fan yee Corée du Sud dafa tuumaal waa Corée du Nord ne dañoo jël seen ay soldats yóbbu ci Russie ngir yu jàppe leen ci xeex bi ginnaaw ban doon jël ay armes di leen ko dimbalee xabaar yooyu moom yàgg nañ ko fësal ci ne kon dañuy jàppale waa Russie ci ay armes ngir ci wàllum xeex bi information yooyu nag ginnaaw bi Russie weddi woon na ko Corée du Nord itam daal di génn na sañ na ko donte nag moom dëggalul ne am na waaye daal nee na la sañ na loolu léegi nag Pentagone kër gi yor wàllum militaire fële ca réewum États-Unis kon ñoo daal di génne kon dëggal ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci octobre démb altine ne daal ñoom lu toll ci war a jege 10 000 soldats lu war a jege fukki junni soldats ña nga ci Russie di entraîné yoo xam ne ay soldats yi réewum Corée du Nord lañu loolu nag dañu ko def ngir war a jàppale Russie seen digg waa Ukraine estimation bii nga xam ne nag moom la waa Amérique joxe ñu ne kon ëpp na ñetti yoon li nga xam ne moom la ñu jàppoon daal fan yi ba wax ko nga xam ne kon OTAN sax ak Union européenne jamono ji kon ñi ngi inquiété bu baax a baax ci daal lu ñeel mbir moom yi ni mu dansé rek itam ni mu mën a daal escalade bi itam fa mu mën a egg nga xam ne mën naa indi yóbbu guerre bi foo xam itam xaatuñu ko woon lii sax taxoon nag Corée du Sud woolu woon ndawal Russie ci seen am réew ngir nag wax ko daal ne lii jaarul nañ ko daal dak waaye nag Russie ñoom weddi woon nañu ko Russie daal nee ñu kon am nañu ay accord ak waa Corée du Nord waaye nag terewul dañuy respecté droit international Corée du Nord ñoom ne sañ nañu ko
sañ nañu lu ni mel ñoom Corée du Nord kon waxoon nañu daal sañ nañu ko. léegi nag Amérique moom ñoo nañu wax ne lu war a jege 10 000 soldats la ñu yóbbu foofee xaw ma am na amul daal waaye daal fi mu ne nii moom waa Ukraine ña ngi laati kaaf nañu lool te wut nag ña ngay wéyal kon seen ay bombardement léeg-léeg di fexe ba yàgg ci territoire bu réewum Russie ndax am na benn daal base militaire foo xam ne kon fi ñuy sant tàggatay militaire lañu fu nekk ci wetu Tchétchénie tey jii kilifa Tchétchénie kon wax nañu ne am na drone bu fa daal di dal donte nag deful benn victime kon Russie léeg-léeg itam Ukraine di leen indil ay jafe-jafe ci faral di leen bett léeg-léeg ci seen ay territoire waaye daal ci terrain bi moom ci xeex bi Russie ngay way di nangu ay territoire waaye itam soldats yi réewum Ukraine tamit ñu baree bare ba ci ñoom itam Russie faat nañu leen. troupe yi réewum Russie comme ni leen ko waxee ñoo ngi wéy di libéré di nangu lenn ci ay suuf ci Ukraine wax nañ ne ñeenti localité yu yees yu nekkee ca république populaire de Donetsk kon daal nañ koy libéré nangu nañu ko bu ñu sukkandikoo ci ministère russe de la défense. ville yooyu ñu nangu nag ne ñu jege nañu ville bii ñuy wax Kurakhove waaw Kurakhove ñu ne kon ville la bu am solo ci Ukraine un important bastion ukrainien ñu ne kon ville boobu noonu daal di kon demee am na njëriñ ci ñoom daal ministre de la défense bu réewum Russie itam Andrei Byelousov daal dinay décorer itam 3900 soldats ñetti junne ak juróom-ñeenti téeméer soldats yu réewum Russie ci seen jàmbaate gi nu wane ci xeex bi jamono ji kon yeneen ñeenti localité yu yees nanguwaat nañu ko ci territoire bu réewum Ukraine Russie wéyal kon di nangu foofee ci réewum Ukraine ay suuf